yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindal sama papa ji nga xam ne lu ma nekk mu na te ku ko laal ma bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane ku toroxal fas mu rafadike taxaw ni la jàkk bul dem way toogal li ngay wute ngi ci fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waay lambali fas taxul la fas a raw nga ca kanam ku la seenu ca gannaaw mu ca xala des yaa nga ca kanam bàcc bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane jiitu nga leen sànni karawaas daan nga leen jël bul dootul mi ba mukk bàcc jóob nga naa ngaa gore waay bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane bul ragal dara bàcc jóob bul ragal dara waaye sa kalsarax wante ci sa bopp sa yaay liggéey lii bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye borom yaay ju baax du faqasalu jëlal ndànk e bàcc jóob affaire bi ndey ci la bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ni bàcc jóob moom jaane moom la koy moom mawlut bàcc jóob a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane koso départ ba daanu na mais doon nañu maaleen génn na mais doon nañu Fatima génn na Fatima moo génn Fatima génn na doon nañu xale deuxième position doon nañu Vadani mu nekk Vadani doon nañu xale mu génn Fatima moo génn en première position deuxième Vadani troisième xare ba léegi Fatima moo nekk ci kanam deuxième xare troisième Vadani ñu ngi noonu di romb ñu ngi noonu di waaj a ñëw li nga xamante mooy tournoi 200 mètres xare ba léegi génn na xare génn na en deuxième position Vadani. waaw koso door nañu xare mu ñëw ci première position bi ñoo ngi ci tournoi Gros Couture bi waaye nag jàppal ni 1650 mètres moom la ñuy daw waaye ba tey ku mel ni xare moo nekk ci première position bi deuxième position bi moo nekk Fatima waaye nag jàppal ni troisième position bi ka fa nekk moo nekk Tarnawa ñëw na Tarnawa ñëw na le numéro 4 moo nekk ci kanam xare moo nekk ci kanam deuxième Fatima troisième Tarnawa ba léegi xare moo ngi noonu ci kanam xare mi ngi jugee ci écurie bu mag boo nga xamante ni mooy écurie les frères Ndiog bi ñu fi jógee dimanche moo ñëw raw li nga xamul mooy plus de 3 ans ba léegi xare nga ci kanam Fatima mi ngi Fatima en deuxième position Vadani s'approche en troisième position Cheikh Wade. waaye ku mel ni léegi dawal nañu yeesal waaye defal nank nag parce que xare bi passé moo leen raw te moo ngi ci première position bi ku mel ni Vadani moo ngi deuxième position ku mel ni Fatima moo ngi ci troisième position bi mais nag bu ñu ñëwee rek déjà dañuy tee ñoo ngi ci basket bi mais ba tey nag kii nekk xare ba léegi xare moo nekk ci kanam en deuxième position Fatima à troisième position Vadini ba léegi xare moo nekk ci kanam Cheikh Wade. xare moo nekk ci kanam Koso Pek xare moo nekk ci kanam waaye deuxième position Vadini moo fa nekk Fatima moo nekk ci troisième position Vadini troisième position mi ñëw xare moo nekk ci kanam ba léegi waaye Fatima moo nekk à deuxième position Vadini moo nekk troisième position ñu ngi noonu di ñëw Koso Pek di tekki si. xare moo nekk ci kanam ba léegi Vadini mi ngi ñëw deuxième Fatima troisième Vadani première xare deuxième Fatima troisième Vadani. kenn ku ne dina ci gis boppam rawatina ki nga xamante ni mooy amateur di dagg béem waaye rawatina ki nga xamante ni mooy jockey nga xamante ni course rek moo ko mën a may dara rawatina ki nga xamante ni mooy entraîneur mi nga xamante ni day fan ci fas yi di yendu ci fas yi di jox fas yi muy lekk kenn ku ne dina ci gis sa bopp loolu nag ñu ngi ñaan Lat Diop moom tamit xam na nekk ci course hippique incha allah bu neexee yàlla li nu bëgg dina lu ko defal muy àndandoo ak ñun accompagner nu ba CNG bi ba li nga xamante ni mooy saison bi ni ñu ko bëggee ñu def ko ci nem ko ne loolu nag yaakaar naa mooy message bu am solo bi nga xamante ni bëgg nañu ko jàllee muy daal CNG bi nga xamante ni Amadou Ba moo leen faloon CNG bi seen mandat le premier lay jeex bu boobaa nag dañuy daal di déglu ki nga xamante ni mooy ministre des sports moom nag mooy indi CNG bu bees su ko defee mu nekk loo xamante ni
lu am solo la ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp mooy kese. yaa doonu sa nijaay Ndioma Codou Diop Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkamti heure bi jot ba ñëpp dem seetaane e dama ne course ku ne neexul nag waaye danga cee bokkul rek Texan Ranger doomu Big Ranger la départ ba daanu na waaye gars yi saaf naar nañu mu mel ni ku mel ni jëkk junior moom la ñu saaf naar ak tamit aji nene jëkk junior génn ak aji nene jëkk junior génn aji nene ak Sukuran ñoom ñett ñoo nekk ci ligne bi ñoo ngi tourné professeur Sakhir Thiam jëkk junior génn na ci kanam fas waaye nga daw yu metti en deuxième position aji nene waa jëkk junior mi ngi ci kanam ba léegi jëkk ci junior mi ngi ci kanam ba léegi sax jëkk junior moo ne ci kanam à deuxième position di Sukuran numéro 4 di Sukuran moo ne deuxième position waaye ba tey Sukuran mi ngi noonu ñëw en troisième position di ki nga xamante ni si moo di Sukuran moo ne première position Kosa Père ba léegi jëkk junior moo nekk ci kanam en deuxième position Prince Arbouri moo nekk Sukuran mi ngi noonu ñëw en deuxième position en troisième position Prince Arbouri jëkk junior mi ngi noonu ci kanam ba léegi en deuxième position Prince Arbouri bàyyi ma nga waaye ki nga xamante ni si moo nekk ci première position bi nekk ca tournalu basket ba moo nekk jëkk junior numéro 2 moo nekk Linguère Fatouma Fall nekk doomu Texan Ranger doomu Big Ranger la waaye ba tey rek gaa yaa ngi tournalu 200 mètres bi ñoo ngi ñëw waaye ba tey jëkk junior moo nekk première position nekk doomu Soleil de Minuit John Kouat attention 200 mètres bu tàng leen nar a gis attention jëkk junior Linguère Fatouma Sall jëkk junior le numéro 2 Prince Arbouri le numéro 2 jëkk junior mi ngi noonu moo raw le numéro 2 moo am deuxième Prince Arbouri ñoom ñu taral fas ay bàcc Diop yaa ko fas ni laa ko bëggee Fifty ni ma ko gisee ku ñu am bàcc suuf du yaay seet Fifty ni ma ko gisee man de tax nga maa bëgg fas tax nga maa bëgg course ndax dimanche bu jot léegi sama xel du nekk ci lu dul course ba fu 2 heures jotee amateur yi ku ci añ rek course ba ngay raxasoo cey course arbitre yëkkati na drapeau ba fay naa la ko tey ñu ngi dawal deuxième journée ñu indi fas bi nga xamante ne mooy Prince Arbouri jógee foofu ci écurie Jolof tey ñu dawal ko mu am deuxième tey bi nga indee sa fas wi wax naa ni nee naa Prince Arbouri nañ ko bàyyi xel ndax jibi yàgg naa indi fas course de rentrée mu def résultat boo xoolee Arafat yaa ko indi mu def ay résultat tey nga indi sa fas mu am deuxième tey ban yëg-yëg nga am. waaw sant yàlla parce que soo xoolee Arafat bi mu dawee deuxième la am kii ñëwaat tey am deuxième dañuy sant ñëpp gis nañ course bi xam nañ ni fas bu mën a daw la ñu am mais xale bi ñun duñu wor parce que baayam sama kóllëre la woon fas bi ma waxoon ko ne ko yaa koy war mu ñëwee tey ñu war ñëpp gis nañ dawal bi mais macha allah luñ bëggoon daal mooy am nañ fasu course am nañ gagnant yàlla na si yàlla def jàmm yàlla def si barke yéen a ngi def liggéey bu am solo. mais tey gis nga ku mel ni Zal moom di kenn ci yow nga jël fas yi dénk ko. waaw tey lan ngay wax liggéey bi nga xamante ni am na ci diggante fas bi ak jockey bi. non mais vraiment Zal jàmbaar la liggéeykat la te maak ñoom ñëpp benn lañ man ba ma jàpp ne samay rak laa nekk ak samay frère ñoom ñëpp maa ngi lay félicité ndax écurie Jolof écurie bu ndaw la écurie la boo xam ne ñun ñëpp dañoo bokk ndey bokk baay di dóorandoo moom si lii mu wax moom si la d'accord man leen man d'accord naa si mais lii ñëw mooy dàq vraiment kontaan nañ. lan nga wax jaabal ki kaw si kanam. Koso fas yaa ngi noonu di groupe 3 bi nga xamante ne si dëgg ñu ngi noonu groupe 3 baa ngi noonu Black Massa moo génn
1650 mètres la ñu daw waaye ki génn moo xamante ni si mooy Soda Marème deuxième position nekk raxu moo fa nekk troisième position nekk Black Maza tonton Bassirou moo ngi cinquième position mais léegi dem na ci troisième position bi Kosoper. Black Maza moo génn ba léegi ñu ngi noonu di romb tournoi basket bi deuxième position Soda Marème raxu moo gën en deuxième position Soda Marème en première position raxu ngi noonu di ñëw en deuxième position Black Maza. waaye Koso sama xarit sama doomu nday gars yi am ñoo ngi ci tournalu 200 mètres bi waaye ki nga xamante ni si moo nekk raxu moo ngi ci première position bi waaye deuxième position bi moo ngi nekk tonton Bassirou troisième position bi tonton Bassirou moo fa nekk ak raxu waaye li nga xamante ni si mooy Soda Marème moo ngi deuxième position troisième position tonton Bassirou moo fa nekk ñoo ngi ci tournaru professeur Sakhir Thiam mais ba tey raxu moo nekk première position sama xarit sama doomu nday Kosoper. raxu ba léegi moo nekk en deuxième position Soda raxu moo nekk en première position deuxième position deuxième position Soda Marème troisième position tonton Bassirou ba léegi raxu mi ngi noonu ci kanam waaye tonton Bassirou ñëw na en deuxième position en troisième position Soda Marème. waaw gars yi ñoo ngi ci digg tàllal mi léegi gars yi saaf naar nañu nag ñëpp dawal nañu waaye première position bi moo nekk raxu deuxième position moo nekk tonton Bassirou troisième position moo nekk Baax 2 quatrième position moo nekk Soda Marème waaye nag raxu génn première position deuxième position Baax 2 moo fa nekk troisième position tonton Bassirou raxu ñoo ngi ci tournalu basket bi ñoo ngi ci tournalu Goro Culture sama goro waaye première position raxu moo fa nekk. raxu moo nekk ba léegi ci kanam mi ngi ñëw ci tournoi de semaine saviré na deuxième position tonton Bassirou raxu tonton Bassirou. troisième position Black Maza. Fatou saviré na troisième position Black Maza raxu. tonton Bassirou premier deuxième position Black Maza troisième. tonton Bassirou premier deuxième raxu troisième Black Maza. Begin nañ leen monde tour fils Isma Dakana Ali Thiaw man Ara Ibra Degen yeah Ousmane Camara ñu ngi lay bégee nañu wax sa xalaat Eco des hippodrome jaajëfal maa ngi toog ak kenn ki nga xam se ni kenn la ci course hippique muy Mbaye Diène Mbaye ku ko xam ko ci course hippique mu bokk ci membre CNG di membre CNG waaye gëjoon nañ ko gis ndax moo ngi woon foofu ca France waaye di la wax % yi nga xamante ni ñoo fiy jullee crack moom moo koy indi muy Mbaye Diène Mbaye nuyu naa la. maa ngi lay fay Pers di nuyu Maar suma xarit mais Maar lay nuyu nag pas yow yow doo sama xarit Maar sama waay. Mbaye tey dawal nañ li nga xamante ni mooy deuxième journée ak waa comité national de gestion des courses hippiques président El Hadj Cheikh Tidiane Niang jiite ko. en tant que membre CNG nga ñëw fii nga xamante ni mooy deuxième journée bi fii ci hippodrome El Hadj Ndiaye Macodou Diop tey bi nga ñëwee lan nga yëg ak waa comité bi. waaw maa ngi nuyu di ñaanal président Cheikh Tidiane Niang yàlla yëkkati ko ba mu delluwaat ci njabootam di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram si daraja Seydina Mouhamad. course bi nag première rentrée bi fekkuma fi deuxième bi moom fi fekk ba ma ñëwee nag ñëw naa seetaan si gis naa ne. course bi neex na. course bi neex na lan ngay wax waa comité bi ndax namoon nañu course entraîneur yëpp namoon nañ ko parfois yëpp namoon nañ ko ak jockey tey lan ngay wax ci loolu. waaw lu mu siy wax mooy comme yàlla def na ñuy bigoo si bisimilahi rahmaani rahim nañ ñaan yàlla ñu terminé ko si alhamdulilahi rabbil alamin quoi. lañu bëgg a dëgg na matuñ Yaya Jammeh ndax jaane ngi fi na seeti major jaarale si général bëggatuñ football basket te du bëre dóor bàyyi nañ lépp léegi topp naaru góor bañi daaw neel machallah xam ngeen ne duma yéen kon ne leen kaar ñu rafet njort jot aminu uma toi et moi nañ yéene rasul dooli Medina barke ñëpp ne laaw la cat jàmbaaru taal bu yàlla taal ci réew mi maaraadu ma xafaal te wóor na àdduna béti baawoo doy lu leer na diaspora même weeru koor sax damay seetaan dalin koor
moom bis bu rawee ne xel dem si pesantor Sénégal Baba deray der wane ko Sen TV yokku na rythme am satu der la alburax di bakatari yaba fàttali ma année 2 ans arif ak yaba course hippique sama kona nigga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 ci tournalu basket bi gars yi ñoo ngi ci tournalu basket bi léegi ku mel ni Duma Yéen moo nekk Duma Yéen moo génn Duma Yéen moo génn Baye Manga Duma Yéen moo génn ba léegi ci kanam ñu ngi noonu di romb tournal 200 mètres bi Cheikh Wade Duma Yéen moo génn. waaw Duma Yéen moo génn moo ne ci kanam à deuxième position Omar Bao à deuxième position Nabou Salam Fall à troisième position Omar Bao ba léegi Duma Yéen moo génn. waaye léegi kii di Duma Yéen moo génn ki génn moo nekk Duma Yéen deuxième position bi moo nekk Nabou Salam Fall troisième position bi moo nekk Omar Bao gars yi ñoo ngi ci tournalu professeur Sakhir Thiam bi waaye ku mel ne Talisman ñëw na def na avancement moo ngi quatrième position ba tey gars yi ñoo ngi ci 500 mètres bi ki mel ni Duma Yéen moo génn deuxième position ka fa nekk moo nekk Nabou Salam Fall troisième position Omar Bao quatrième position moo nekk Talisman. Duma Yéen moo génn ba léegi Duma Yéen mi ngi ci digg tàllal ma en deuxième position Nabou Salam Fall en troisième position Omar Ba ak quatrième position Talisman Duma Yéen mi ngi ci kanam Duma Yéen bu sunu maam Ibou Kole Ba mi ngi ci kanam en deuxième position Nabou Salam Fall Cheikh Wade. Duma Yéen moo génn en deuxième position Nabou Salam Fall waaye ba léegi Nabou Salam Fall bàyyi ko mu ngi sëkkatoo ak Duma Yéen ba léegi en troisième position Omar Ba quatrième position ki nga xamante ne moo di Talisman moo fa ne waaye ba léegi Duma Yéen moo ne ci kanam ba léegi Duma Yéen moo ne ci kanam Duma Yéen mi ngi ñëw mi ngi toll si 200 mètres bi ba léegi Duma Yéen moo ne ci kanam en deuxième position Nabou Salam Fall troisième position Omar Bao dafa mel ni Nabou Salam Fall génn na dafa mel ni Nabou Salam Fall dina tàng attention waaw Nabou Salam attention Duma Yéen Nabou Salam Fall Duma Yéen Nabou Salam Fall attention les juges waaw Koso attention les juges parce que kii di Duma Yéen ak Nabou Salam Fall dañoo ànd daanandoo ci tableau bi parce que kii di Nabou Salam Fall bee passé moo rawoon mais bii pa dafa moo Duma Yéen dañoo ànd daanandoo ci tableau bi kii nekk Omar Bao moo jël troisième quatrième bi nekk Talisman 2. Souleymane Diagne maître Souleymane Diagne nekk vice-président CNG course hippique maître ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay Diallo. fi mu nekk nii arrêté bi le 31 décembre lay jeex organiser ngeen ñaari journée ci loo xam ne ci seen coobere la ngeen di génne seen xaalis di ko def arrêté bi jeex na tey yan procédé ngeen di def bés yi nga xam ne moo nekk suñuy kanam. waaw balaa may ñëw ci li nga xam ne mooy jëm ci li ci kanam damay wax lan moo doonoon suñu motivation pour ñu fexe ubbi course yi arrêté daf fi nekkoon premier ministre mi nga xam ne moo assuré intérimu ministre des sports jël beneen boo xam ne le 6 octobre la ko signé mu war a jeex niki 31 décembre à 0 heure dafa am ñaari mbir yu tax ñu bëggoon ubbi course yi ci lu gën a gaaw benn bi mooy gis ngeen ni course 6 mois lay ubbi tëj 6 mois léeg-léeg sax ñu dawal 5 mois tëj 7 ci loo xam ne dafa am borom kër yu ciy dund loolu mooy suñu première motivation ndax ku ne xam na également que ni diggante 2020 ak léegi Covid jaar na fi problème bu Ukraine également jaar na fi bien que mënuñu jël lépp yan leen ka mais liy conséquence bi mooy ku ne jàpp na ni lu waay mën ren bu déwénee xëy na boo mënee genn wàll gi ca ngay yam te entraîneur ak choqué ak ñi nga xam ne ñu ngi dund ci fas
ma rappelé ni fas course bu ne ginnaawam lu mu bon ñeenti famille a ngi ciy dund ñu bëgg rendre hommage ki nga xam ni mooy président Cheikh Tidiane Niang am lu ko dab mu am empêchement ñu renouveler que tofal Oumar Bawo ci moom mu war a jël intérim d'office loolu aussi dama bëgg mu leer bu ñu nommé Cheikh mu tëdd je pense que cër la pour ñun wareef la obligation la pour que ñu fexe ba moom fa mu tëdd ñu sagal ka course bañ a taxaw loolu ci li tax ñu ubbi course yi loolu ci la bokk ñaareel ba wax naa ko mooy entraîneur yi nga xam ni yaakaaruñu ci lu dul lii niñ ko doxalee nag dañ ko teg ci yoon ndax wax naa la ni Oumar Bawo mooy intérimaire mais am na leneen loo xam ni bu ñu bëggee doxal yoon itam buñ ca àggee dañuy taxaw ndax arrêté bi suba lay yam donc en tout état de cause fexe nañu ba sëll yooyul giir demul ak neen li ci des nag mi ngi ci wàllu autorité yi ñoo ngi leen di déglu ñoom ñoo ñuy gindi wax ñu fan la ñuy teg suñ sànq voilà wax bi moom gudd mu gàtt lool la. nekk capitaine Thomas Sankara doomu Lipik la Lipik nekk doomu Bari Gari numéro 2 El Capo nekk doomu Honor and Bliss nekk doomu Igesso Honor numéro 3 nekk Abdourahim nekk doomu Soleil de Minuit doomu John Quad numéro 4 nekk Diofior nekk doomu Pren Enjoy nekk doomu Darka Angel numéro 5 nekk Tawfeex doomu Ateng Sires doomu Monson la numéro 6 nekk Lat Fatim nekk doomu Seeman Force nekk doomu Bull Air Force waaye nag 1650 mètres la ñuy raw te 1650 mètres dafa am ay fas yoo xamante ne si ay distance lañu. gars yi jóg nañ départ ba daanu dàq nañ ki nga xamante ne si moo di El Capo mi ngi noonu ñëw ko deuxième position ki nga xamante ne si mooy nekk première position di Lat Fatim waaye El Capo moo nekk deuxième position. waaye door nañu Lat Fatim mu génn El Capo ñëw na fukk Fatim génn na deuxième position El Capo moo fa ne El Capo doomu Honor and Bliss la Igesso Honor première position bi Lat Fatim moo fa ne doomu Seeman Force la Seeman Force doomu Bull Air Force la gaa yaa ngi ci 200 mètres bi ñoo ngi romb tournal Gros Couture waaye gaa yëpp def nañu benn dànk waaye Lat Fatim ba tey moo nekk première position deuxième position ba ka fa nekk mooy El Capo troisième position ba ka fa nekk moo nekk Abdourahim waaye Diofior moo ngi troisième position Diofior Tawfeex moo ferme la marche. waaw ba tey Lat Fatim moo ne en première position deuxième position ki nga xamante ne si moo di El Capo troisième position nekk ki nga xamante ne si moo di Abdourahim gaa yaa ngi noonu ci tournal professeur Sakhir Thiam di njaab lu neex ndeysaan waaye ba tey Lat Fatim moo ne ci kanam El Capo déclassé na El Capo jóg na El Capo Lat Fatim El Capo en première position Lat Fatim en deuxième position. waaye El Capo génn na deuxième position Lat Fatim troisième position Diofior quatrième position Tawfeex léegi ñëw na cinquième position Abdourahim sixième position capitaine Thomas Sankara moo fa ne El Capo génn na Tawfeex moo ngi Diofior génn na léegi première position ci tournoi basket bi deuxième position El Capo troisième position Tawfeex moo fa ne quatrième position Lat Fatim cinquième position gars yi. dàq nañu Tawfeex déclassé na diggante Tawfeex ak Diofior la. Tawfeex ak Diofior El Capo en troisième position ba tey Diofior moo nekk en première position deuxième position ki nga xamante ne si moo di Tawfeex borom grand prix chef de l'État ki nga xamante ne si moo di El Capo moo nekk troisième position gaa yaa ngi ñëw bu ñu ñëwee dañuy téye bu ñëwee dañuy téye dawal nañ Tawfeex dawal nañ Abdourahim sama sëriñ. gaa yaa ngi teesi léegi première bi Diofior deuxième Tawfeex troisième El Capo quatrième Lat Fatim cinquième Abdourahim sixième capitaine Thomas Sankara. jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki amateurs yi mbokki turfi seen doom Kosa Mbaye Pekh tey lii la leen indiloon ci deuxième journée bi nga xamante ni moom la waa comité national de gestion des courses hippiques amaloon fii nga xamante ni mooy hippodrome El Hadj Ndiaw Macor Diop ci di ñaanal bu baax le président El Hadj Cheikh Tidiane Niang waaye di nuyu baax le vice président Omar Bawa Junior mi nga xamante ni tey suñu taxawee fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macor Diop moom moo ko waral ñu ngi fii ci hippodrome bi dawal nañu ba tey seen doom Kosa Mbaye Pekh lii la leen indiloon
tey gis ngeen amoon nañ fi 5 catégories gis ngeen catégories yi fi am gis nañ course yi neex waaye ñu ngi félicité bu baax Omar Ba ci ndam li nga xam si ni am na ko ci groupe 2 bi ak naaru góor yi ñu ngi félicité bu baax les frères Ndiouk ci ndam yi nga xam si ni am nañ ko ci plus de 2 ans ak plus de 3 ans di leen wax lii mooy course nanu bokk ndey bokk bàyyi bala maa tàggoo damay nuyu sama xarit sama doomu ne Cheikh Wade tey lan ngay tàggoo yaa ngi seen émission Jaabal. waaw lii lañ leen indiloon samedi tey le 30 décembre fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop di wax ni dawal nañ ba tee ñoo leen di ñaanal jàmm di nuyu ki nga xamante ne si moo di président Cheikh Tidiane Niang di félicité bu baax Omar Ba Junior di félicité waa écurie Ndiouk Ndiouk yi ñoo leen félicité bu baax di leen wax ne rek lii lañ leen indi woon tey samedi di félicité bu baax a baax koso moo cousin di nuyu Babacar Mar le pro kon jërë ngeen jëf ñu ngi leen di bàyyi ba prochaine dimanche incha allah. jërëjëf Cheikh Wade maa ngi nuyu bu baax sama cameraman bi nga xamante ni moom quand c'est toujours c'est Babacar Mar quand c'est sérieux c'est Babacar Mar luy bëgg a leer ak lu ñuy leer moo koy wane maa ngi koy nuyu di nuyu mbokki Jaabal di nuyu sama directeur Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni moo ma permettre ma ñëw fii seen dem ko sa mbay peex jàmm ci course yi waaye yàlla na yàlla def jàmm ci réew Sénégal. Suleiman, our night,